Salut, bon objectif vidéo bi mise en forme tableau Excel la cette fois-ci couleur la ñuy utiliser on peut dire que suite bële la léegi bordure yi dañ koy colorier c'est-à-dire que comme ni mel nii ci écran bi moom lañ koy defee pour ce faire dañuy sélectionner tableau bi yëpp pour sélectionner damay dem cliquer ci cellule A1 mooy début tableau bi ma def clic gauche ma sélectionner bu ma sélectionner tableau bi yëpp ma dem onglet police léegi ma dem bordure moo nekk nii li wër tableau bi vert la c'est-à-dire que moom la ñuy woowee contour mooy liy wër tableau d'abord am na fu ñu def à gauche am na fu ñu def couleur damay dem sélectionner couleur vert la ñuy wax ma dem jëli vert su ma jëlee vert léegi ligne bi dafa foncé am na bu foncé bu nekk fi ma cliquer mooy bi nekk deuxième position bi su ma paree li wër tableau bi la ñuy wax moom la ñuy woowee contour ma dem cliquer directement ci contour su ma cliquer automatiquement daf may wan ni mel ci écran bi avant ma bës ok après ma bës ok ma xool mi ngi nii def na contour bi vert léegi ligne bi séparé marchandise ak chemise dafa jaune damay dem sélectionner partie boobu kese damay sélectionner marchandise ba date d'achat léegi ligne bi suuf la may féete ma dem duggaat bordure léegi moo nekk nii ligne bi ci suuf lay ne léegi damay dem choisir damay dem jëli bi par couleur jaune su ma jëlee jaune ligne bi nekk suuf la boo xoolee à gauche fi ñu def bordure à gauche am na benn genre am na kii bu fa ne ñaar moo fa ne à gauche bordure ci suuf à gauche am ñaar moo fa ne benn bi ci suuf mooy gérer ligne bi ci suuf c'est-à-dire bu ma ko bësee automatiquement dafay def jaune gis nga def na ko jaune su ma bësaatee mu dañ moo ko bësee muy jaune wala ma neexee ma ñëw bës directement ci foofu noonu wala ma bës ok boo xoolee def na ko mu jaune léegi dañ ni bordure intérieure yi pointillé la ba pare violet la damay sélectionner bordure intérieure yi damay sélectionner ñoom ñëpp tableau bi à partir de chemise lay sélectionner ba date d'achat fi mu jeexee ma dem bordure léegi bordure intérieure la ñuy wax ma dem jëli couleur ba pare violet léegi pointillé lañ ma wax dama dem jëli pointillé booy yëpp ay pointillé la maa xool bu ma ci neex su ma jëlee pointillé la lañ ma wax bordure intérieure moo nekk nii ah ci kaw am na fu ñu def aucune contour ak bordure intérieur bi laay jël su ma cliquer intérieur automatiquement day appliquer bordure bi nii ci écran bi avant ma bës ok dinaa ko gis après ma bës ok ñu nii def na bordure intérieur léegi boo leen xoolee date d'achat colonne date d'achat date yëpp deux traits la ba pare rouge la damay dem sélectionner partie boobu kese date d'achat kese laay sélectionner ma dem dugg bordure léegi deux traits la ñu wax ba pare nekk rouge damay dem jëli couleur rouge ba pare après moo nekk nii ci digg bi mooy bordure intérieure ma jël deux traits bës bordure intérieure bi ci digg bi mooy fi séparé ñaar texte yi ba bës ok moo ngi nii. Je crois que j'ai fait. Merci de votre compréhension.